الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقديمه ومن والاه. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di ñaan yàlla borom bi tabaaraka wa taala sunu kàddu fekk leen ci jàmm. di amaan mbégte lool ci jotaay yi nga xam ni noo ngi koy faral di amal ci ay bis yi ngir dundal cant gi nga xam ni Cheikh Al Khadim woote na ko ngir ñu santale ko borom bi tabaaraka wa taala cant yoo xam ni cantu ruux lay doon waaye cant yoo xam ni cant yaram lay doon. nu door ko ay bis yi jàll ànd ko ki woroomi xam-xam ci ay tomb yu wuute di sant bu baax ñi nga xam ni jot nañ fee jaar ak tomb yu am solo yi ñuy jàngal ci dunduk Cheikh Al Khadim. tey nag nu amaat gan goo xam ni du aajowoo leeral mooy kan ndax kenn umpalewu ko ci ñi nga xam ni ñooy topp jotaay bi di Serigne Moustapha Sylla. damay wax ni mayug yàlla la ci ñun waaye xéewalug yàlla la ci ñun. na ma ko xewoon ay bis yi jàll rek nekk na koo xam ni faqih la dégg na fiq lool roye ko ci imaam Abu Hanifa donte am Malik la ku dégg fiq la ñaara ba tamit adib la bindkat la waykat la loolu la may wax ni ci imaam Shaafi la ko doon ne waaye tamit teggin ak worma kilifa diine ji ak fun mën a nekk amee na ko loolu mu roye ko ci Malik ibnu Anas. bu ñëwee nag ci sàmm gi mu doonee ko ci Ahmad ibn Hanbal nekkut ay tagg waaye jikko la yu ñu gis ci moom moo tax loolu rek lañ koy tegal mu nekk sunu présentation ci moom. kon li ñuy dikk tey ngir waxtaane ko mooy Cheikhul Khadim Khadimu Rasul ki nga xam ni waa jamonoom nangul nañ ko li mu doon ba tax nu yëkkati ay seede te dañuy wax ni seede ka fekke nu yëkkati ay seede jëme ko ci moom donte dañoo wuute fu ñu nekk ci ay gox ñenn ñi mu jëflante ak ñoom jëflante bu rafet ñenn ñi gis ni mu siggilee lislaam mooy ne ko waykat ba waxe woon lislaam a jooy yëkkat bi génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ni yàlla maay safiha kullu jiili maay xaadimum rasul fi sudaani maay ramu xarn bi ani niiraani. Cheikh Ahmad Bamba moomu nag ñi mu jamonoonteloon ci ay kilifa lañuy ñëw ngir waxtaan ak Serigne Moustapha mu indi ci seede yi ñu seede ci moom ak fu mën a nekk ci gox yu feccanti ko xëy na dañ koy bàyyi mu nuyoo bu ko defee ñu dugg ci laaj yi incha allah. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi alqadim wassalatu wassalaamu ala annabiyi alkarim wa radiyallahu an cheikhina alxadim. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di nuyu mboolem waa groupe bi dale ko ci sëriñ Moustapha Kamal mi nga xam ne moom la ñu war a seqal waxtaan wi di rafetlu itam njàmbaar gi nga xam ne moom mi ngi koy wane ci séminaire bi nga xam ne boobu ba léegi tàmbali na mu ne ci di ci def liggéey yu rëy nga xam ne ñun ñëpp ko ameelu cant ndax mi gën a jàngal sëñ bi te di ñu ko gën a xamal te jàngale nit ku baax dafa bari lu sa mën a juddoo moo tax alquran ay qissa la feese qissa yi ñi ñu baax ngir ñi ñu mën a topp ca ñoom waaru ca ñoom jële ci ay xam-xam ak i bind man caa jariñoo loo xam ne danañu mën a jariñ ci dund gi ñu toll ni mu ko waxee ci alquran laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab kon ginnaaw ibra lay doon li ulil albab ku ne war naa xam ne nett li kilifa gu toll ni Sëñ Tuubaa loola dana bokk ca yëpp njariñ waxoon na yonent bi ne ko ak sax jullit ñi wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nuthabbitu bihi fuaadaka wa jaaka fi hadihi alxaqu wa mawcizatun wa dikra lil muminin kon nettali qissab nit ku baax
nit ki xam ay jaar-jaaram xam fii mu toll ba mu fa tolloo nan la defe woon daa bokk ci xeetu gindi wi gën a gaaw waaye wi gën a efficace ndax nit ki mën nga koo jàngal sax ab xam-xam ci ab téere waaye boo ko tegalee nag nit ne ko kii fii la jaaroon day tax nag mu gën a mën a gëm ne woow yoon kat ndekete mënees na faa jaar ndax diw jaaroon na fa lii la ci jële waaye diw itam ba mu fa nanguwut a jaar lor ji yee ko fa dal kon ku baax ki ñuy waxtaane sax ci misaal rek waajuram soxna jaara daana nettali xissa yi ñi ñu baax ñi ba nga xam ne moom tàmbali woon naa jeexital ci moom ci jamono joo xam ne ju teel la muy wane ne kon moom dañ koo mooñaale ak mbaax mu ñëwaale ko fii nii mu mel nii dañ ko mooñaale woon ci ak ndaw kon noonu la alquran di nettali léegi mu nettali leen ne kat yéen kat am ngeen royuwaay bu rafet ci Ibrahima ak ña àndoon ak moom ndax ñoom dañoo waxoon ci nit ne ñun day des dañ nañ ci yéen ba set wecc ak li ngeen di jaamu te loola du yàlla qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi ibrahima walladina maahu id qaalu li qawmihim inna buraa'u minkum wa mimma tacbuduuna min dunillah ba nga xam ne yenn boroom xam yi sax wax nañ ne tudd xissa yi ñi ñu baax ñi buñ koy def yërmande yàlla day wàcc loolu nettali nañ ko ci Sufyaan ci Sawri ibnu Abdul Bari nettali na ko ci jaamiu bayaanil ilm waaye itam Abu Nuaym indi na ko ak sanad ba ca Sufyaan ibnu Uyayna mu wax même wax laalakaay itamit nettali na ko ci yeneen kilifa ci as-salaf as-saalih inda dikri saalihiina tanzilu rahma kon sëñ Moustapha daa mel ni guddal nañ sax ci tàmbali bi te yëguñu ko kon ñu ñëw rek ci li sëñ Moustapha ñuy déglu sëñ Moustapha mu dugal laaj yi. jërëjëf Cheikh Moustapha noo ngi lay sant bu baax ci wuy si gi nga wuy si woote bi donte xam-xam ak kër gi ñor na la lool waaye noo ngi lay ndokkeel bu baax tamit ci weeru màgg wi nu nekk xëy na dañuy njëkkanteeg waxtu wi dugg ci laaj yi laaj bu njëkk bi mooy ki nuy waxtaane moom jafe naa xam buñ ko bëggoon a xamle waaye ñi nga xam ni ay woroomi xam-xam lañu woon nekkoon ay nit yàlla jamononteeg moom def ay seede ci moom te dëkkoon ci biir réew mi ndax Sénégal bu njëkk doonte dañ ko xaajoon ay xaaj naan réewi Saalum réewi Bawal réewi Njàmbur ak Siin réewi Kajoor réewi Fuuta na mu doone woon noonu ñi fi nekkoon ci jamono jooju jamononteeg sëriñ bi te wax ci moom ay seede ndax seede ka fekke ni ñu ko waxee woon léegi ñi nekkoon ci biir réew mi seede yi ñu wax ci moom daal lañu bëggoon a taataan ci yow. waaw xam naa sëñ Tuubaa di moom day mel ni manis naa wax ne dëppoo nañ ci mbiram ànd ak ne kilifa yi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci réew mi li ñuy wuute ay gox li ñuy wuutee tamit ay tariq manis naa wax ne ànd nañ seereel ko li ko yàlla may xam naa dañuy tàmbalee rek ci koo xam ne kenn du ko laaj ci Sénégal muy Cheikh Alxaaj Malick Sy At-Tijaani mi doon dund diggante 1855 ak 1922 moom Tiwaawan moom nag yàlla daa def day mbokkum sëñ bi ci diine ci tasawuf ci deret booleeg déggoog moom lool bala ñu ñëw sax ci seere bi mu seere ci sëñ bi dañuy njëkk a wax ne diggam ak sëñ bi diggante bu neex la woon waaye dama ci Irwaa un Nadim sëñ Mouhamadou Jóob Dagana dafa wax ne sama mbokk mi ñuy wax Muhammad ibnu Ahmad ibnu Ali al Yaqubi dañ xame ko Muhammad Tuuba nee na benn ci siyaare yi mu doon def dafa romb Tiwaawan siyaare Alhaaji Malick Sy
nee na bi alxaaj Malik xamee ne moom mii kat ci Sëñ Tuubaa la jëm mu ne ko ah man dinaa la yónnee ay baat yoo xam ne dama bëgg nga jottil ma ko Sëñ Tuubaa boo àggee jottil ma ko am nuyoo te nga fàttali ko guddi googee ma ko fekke woon Ndakaaru ak fanaan gaa fanaanoon moom ca néeg ba nga xam ne ñun ñaar dong ñoo fa fanaan kenn ñetteeluñu kurut yàlla fàttalil ma ko loolee boo demee ba mu fàttali ko nag boo demee ba mu fàttaliku ko ba xam ne wax nga dëgg nee ko nag man kóllëre googee ma wóllëre wante nag moom nee ko maa nga ca sëñ Muhammad mii nga xam ne nag mooy nettali wax ji nee na wallahi la aarifu ma la ahdu nee na giñ naa ci yàlla ne kóllëre googu alxaaji Malik yónni ma ci Sëñ Tuubaa nee na kóllëre googu man xam ma ko te moom itam dooli lu ma ci dara nag wala zadani huwa alayhi shay'an loolu rek la ma wax nee na ba ma demee ba Sëñ Tuubaa nag ba fàttaliku guddi googee ba sëñ bi fàttaliku ko ma wax ko la alxaaji Malik wax nee na sëñ bi daal di bëgg daal di may dëggal alxaaji Malik tamit daal di tagg alxaaji Malik lu bari kon loolu rek wane na ne seen diggante bu neexoon la loolu sax da nga koy seetlu ci bayit yi nga xam ne dañ koy jokkalante ni kii bi nga xamee ne yónnee na ko benn hadiya benn may da ko caa tegaloon hadiyatun muujibu hajj tilaabu mahabbatin hadiya la boo xam ne li ko waral kat mooy jéem a bijj ak cofeel waaye bi sëñ bi tontu itam boole na ca wa fii soxal widaadi laa tartaabu xamal ni kat sunu soppante gu sell bu leen ci sikk sàkk kon diggante bu neex la woon alxaaji Malik wax na ci Sëñ Tuubaa ne sëñ bi nee na nasha'a mustaqiman fa innahu nasha'a muhsinan mustaqiman kon sëñ bi dafa sosu nekk kuy rafetal nekk ku jub xocc nga xam ne moom musta jaar ci ay tarxiis lu mel ni bakkaar yooyu yëpp sëñ bi musta jaar kon nag seere bu mag a ngoog bu bàyyikoo ci kenn ci kilifay Sénégal yi gën a siiw muy alxaaji Malik Si nga xam ne moom la sëñ Basiir waxoon ne mooy assunniyul wariu ahadu a'immati almuslimina wa jahabidati salihin ba demee ci minanul baaqil qadim sëñ Basiiru nee na alxaaji Malik sunniyu la bu sàmm waaye doon kenn ci njiiti jullit ñi kon ñu ñëwaat ci beneen balaa gën a gudd bokk na ci itam kilifay Sénégal yi nga xam ne ñoo doon njiiti diine ji waaye di njiiti tarixa yi nga xam ne itam seereel nañ Sëriñ Tuuba alqaadi Ma Jaxate Kala ñu ngi doon dund moom 1832 ba 1902 bokkoon na ci borom xam yi gën a fës ci borom xam Sénégal yi ci jamonoom moo doon qaadi bu Kajoor doonoon mufti tamit Kajoor jamono yi nga xam ne Lat Joor moo nekkoon buur bi doonoon tamit ab xarit ci Maam Mor Anta Sali nga xam ne mooy waajuru sëriñ bu mag bi bokk na ci lim seereel sëñ bi ginnaaw boo xamee ne sëñ bi jël na ci moom lenn ci fànni xam-xam yi qaadi mi ko doon jox fànni xam-xam yooyu ginnaaw bi nee na ko anta kunta bnan fa sorta aban wa kunta tilmidan
wa sirta shaykhan yow de nekkoon nga doom waaye mujj nga nekk far bàyyi nekkoon nga doom waaye léegi bàyyi nga di jégalu ci dog-dog boobu nekkoon nga doom waaye bàyyi nga fi mu ne waaye nekkoon nga donga itam waaye fi mu ne ab sëriñ nga anta kunta bnan fa sirta aban anta kunta bnan fa sirta aba wa kunta tilmidan wa sirta shaykha nekkoon nga donga itam waaye fi ni mujj nga nekk ab sëriñ bokk na ci lim seereel sëñ bi itam aw bayit woo xam ne taarif la ko jëmale ko ci sëñ bi daal ne ko minni li ahmada bamba taarikin naasi gayra al ilahi fa amsa sayyidan naasi man jan maladan mafarran mawilan wazaran mawan lahum fi xululil bu'si wal baasi bàyyi ko na ci man qaadi jëm ca Ahmad Bamba mi nga xam ne moo bàyyi lépp lu yàlla moo fàtte itam lépp lu yàlla loolu nag tax mu mujj nekk kon sangum nit ñi kon sëñ bi la sëñ qaadi tuddee fii ne mooy sayyidun naasi sangum nit ñi di wax ne ab muccukaay la ab wéeruwaay la ab làqutukaay la ku daw mën ngaa daw jëm fa moom ab wéeruwaay la itam ab fatukaay la ku am aw naqari daal maa ngi ni ci jafe-jafe ak wañsu mën ngaa daw dem fa moom qaadi mii nag kenn la woon ci kilifay tijaan yu mag yi nga xam ne ñoo ne woon Sénégal doon kilifa gu mag di woon tamit boroom xam-xam bu rëy rëy doon qaadi Kajoor bokk na ci itam ñi ko seereel te doon kilifa yu mag a mag a mag yoo xam ne ay jànguwaay lañu woon doon ci ay kàngam yu mag a mag xam-xam Sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill Cheikh Mouhamadul Amin Diop Addagaani nee na sëñ bi nee na ko sëriñ boobu da doon def rek saa yoo ma gisee am na bayit bu muy wax bayit bu nag bu yàgg la waaye da ci def istishhaad am lu mu bëgg a wane di wax naa wa kam abin qad ala bibnin dhura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu bari na day bàyyi boo xam ne daraja mujj na kawe te la tax mu yéeg njobbaxtani tedd nga la ko waral mooy doom jum am xam nga ne Adnaan day tey mel na am nañu koy binde kama ala Adnaan de boo gisee mu kawe Adnaan kawe na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Adnaan ñooñu ay maam lañ ci yonent bi bu seen daraja kawe ci seen sët bi nga xam ne mooy yonent bi kon day mel ni darajay baay kawe na ci doom kon ndax Adnaan kawe na ci kan ci Muhammad mi nga xam ne doom la ci moom sët wala boo ko defee giir gu kawe la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bari na baay boo xam ne la tax mu kawe darajay doom moo ko yëkkati sëñ Mouhamadou Lamine Diop wax ne yaani anna hadha alfata zaynun wa kamalun li usulihi li mu bëgg a wax mooy camsi ab taar la waaye ak mat la ñeel ay maamam kon loolu da doon seere ne kat sëñ Tuubaa mi yëkkati ne kon aw xeetam wala ay maamam loolu seere la boo xam ne sëriñ Tayba Ndumbe Maar seere na ko ci sëñ bi waaye itam am na beneen seere boo xam ne ku ñuy wax sëriñ Mouhamad Libaas Silla moo ko seere woon ci sëñ moom it doon waa wóolu réew maam Mor Anta Sali lool nga xam ne moom Mor Anta Sali defal na ko xarit boo xam ne sax
ñu bari tegu leen woon foofa nga xam ne lu muy def daanaka da ko daan woo di ko ci laaj xalaat moom itam sëñ bi booba sax mbiram siiwagut waaye mas naa jaar ñaxal te booba kilifa yi bu am néew ma saafaatu kilifa gu mag moo ko daan jiite kilifa yi ne buñ demee ba daje ba war a kàbbar sëñ bi agsi libaas ni ko jiiteel waaye ginnaaw boobu dañoo fonk kilifa kenn tegu ci baat donte am na ñu romtu ci kaw ndax ci seen gis-gis ñoom sëriñ bi seeni taaw lay maasel lu tax mu naan ko jiiteel ci béréb boo xam ne kilifa gu mag moo fa war a jiite ci seen baax ñoom waaye biñ sëlmalee waxoon na leen ne néew bi moom méréwuma yéen mere ngeen ma waaye néew bi moom méréwuma waxoon na itam ne kii ci kanam mbooloo dana ko topp kon ñi nga xam ne yàlla mayoon na leenu leer wala ñu xam dara teel nañoo seereel sëñ bi moom ak wilaaya nangul ko itam ñu ñëwaat ci beneen bokk na ci ñi nga xam ne seereel nañ sëñ bi te ne ci réew mi te bokk ci seerekat yu mag yi a Cheikh Alxaaj Abdullahi Siise bu Saalum sëñ Mat Lamin Jóob nee na ku rafetooni wax ak pas-pas la woon ci sëñ bi nee na ku rafetooni wax la ak pas-pas ci sëñ Tuuba nee na majlis bi nga xam ne fa la doon jàngalee dafa am majlis ba mu nekkoon dafa am ay nit ñoo xam ne dañ doon wax ba tudd sëñ bi bay tudd sax wërd bi nga xam ne da koo jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nit koo xam ne nag te ña fa newoon am nit koo xam ne da caa wax mel ni daal day contre woo wërd alxaaj Abdullahi Siise mais daal di koy gëdd ne ko li ngay wax lan la Cheikh Ahmadu Tijaani danoo wax ne nun del na wërd ci yonent bi da ko dicté wërd sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waaw mu ne ko moom kat ab borom xam la woon bu doon jëfe xam-xamam borom xam rek la woon bu doon jëfe xam-xamam doonoon nit ku ragal yàlla doonoon koo xam ne itam nituk sunna la sun jot rafet ci moom nu dëggal ko ndax sëñ bi ngay wedde ak wirdam du kenn ku dut ku mel ni Seex Ahmad Tijaan moom itam borom xam la boo xam ne day jëfe xam-xam te ragal yàlla te nekk nituk sunna ndax mën nañ leen lu dëggal ko ngir rafet njort ci moom rafet comme ni nga xam ne noonu lañ defoon ci Cheikh Ahmadu Tijaan yi kon kooku itam seereel na sëñ bi seere su rafet waaye bokk na ci itam ci waa kër Cheikh Ahmadu Tijaan radiallahu taala anhu ñi nga xam ne seereel nañ sëñ bi a Cheikh Mouhamad Khalifa am na qasida gu xaw a am ay way boo xam ne seereel nañ ci sëñ bi wax ne cheikhun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama thanaa'i bi motrihi wa amdaaxi nee na ab sëriñ la bu ragal yàlla waaye di sëriñ bu set di géej te boole na ci itam wax ju am solo nee na fama thanaa'i bi motrihi kon mel na ne wax na ne tagg bi mu ko tagg sax nag du tagg bu ko jay maanaam du cee gën tagg la wax na ko weesale dara jum amul te Cheikh Mouhamad Khalifa mii mook Cheikh Abdullah mook Cheikh Ibrahima Niass ñoo bokk waajur ci waa kër Sëriñ Abdullahi Niass Allewnawi wala bokk Allewni ci la bokk te it mel na ni sax xasida gi mi ngi ko taalif ci ndigalul waajuram ci maalumaat yi nu am noonu kon loolu rek di wane yaatu dënd gi nga xam ne amoon na ak nangu gi nga xam ne nit ñu baax ñi dinañ ko faral di nangu baaxuk nit ku baax koo xam ne dañoo jamonoon teeg moom te loolu it lu jafe la ndax boo xoolee sax ilmul jarxi wa taadil kalaamul aqran bokk na ci li ci gën a bokk na ci li ci faral di indi problème léeg-léeg nit baax lool waaye ki maaseel jamono léeg-léeg ñu àgg ñu xaw a bokk nuñ mel léeg-léeg ñu dem a dem ba àgg ci sax ulamaul jarx wa taadil la kenn kay wax ci morom bi diisatu ko nangu loolu ñu jàng xadis xam nañ ko loolu danay am léeg-léeg waaye gisoo ñi seere yu rëy yi nga xam ne seereel nañ ko sëñ bi ànd ak ni bokkuñu tariqa
ba léegi itam mën nañoo jël seereb sëriñ Ibrahima Ñas al-Kawlaxi Baay Ñas boo demee ci téeram bi ñuy wax ruuxul adab moom itam seere na fa seesu rafet ba tudde sëñ Tuubaa sax al am jëdu xadimu taaha wax ne al am jëdu mooy ka gën a tedd xadimu taaha tudde ko koo xam day liggéeyal yonent bi te baatu xadim bii kat fi ne daraja ju rëy rëy la joo xam ne ñi ko xam nañ ne du lu ndaw kon seere bu rëy ngoog nee na qad qaala fi hada al majaali al amjadu xadimu taaha al malikiyu ahmadu ci ruuxul adab kon ñi ñëpp bokk ci ñi ci bari ci ñoom ci ñi ma tudd ci kilifa tijaan yi lañ waaye nag du ñoom dong it ba ci xaadir yi sax surtout sax boo demee ci Mauritanie waaye àgguñ foofu ñu ngi toll ci Sénégal boo jëlee ku mel ni a Cheikh Abu Muhammadin il Kuntiyu nga xam ne nit ñi ñu bëree bëri Bu Kunta Njaasaan lañ ko gën a xame Njaasaan defe naa ñu bëri xam nañ ko mooy dëkk boobu den ak Tiwaawan Cheikh Mouhamadul Amin Diop nee na kenn ci sunu àndandoo yi nee na damaa ñëw di siyaare Cheikh Bu Kunta mii nee na mu laaj ma mbirum sëñ Tuuba te fekk booba xam na ne sëñ moom génn na moom xam na ne sëñ mi ngi ci tukki bi nee mu ne ma ana sëriñ bi nee ma ne ko moom de nasaraan yi dañ ko yóbbu nee mu ne ma déedéet ma ne ko kon lu xew mu ne daa dem ngir liggéey fa nga xam ne fa la liggéey neexe nee na qaala dahaba li yaxdima xaytu tatibu bihi lxidmatu wan na ko foofu sax ak karaama ba mu dégg ay nit ñuy wax tegal ko ci beneen seere bu yéeme kon loolu di wane rek ne kilifa yi ci tarixa yu bokkut yi fi newoon ci Sénégal te fekke woon jamono Sëñ Tuuba ak ñi nga xam ne sax ay doom lañ ci ñooñu ko ci mel ni Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi te mëneesoon na koo gën a yaatal seere nañ ànd nañ seereel Sëñ Tuuba ak wilaaya ak mbaax ak lépp loo xam ne des na ko seereel nit ku baax xam naa ko Sëñ Moustapha ñu xaar la ci beneen laaj yamandi fii. jërëjëf Cheikh Moustapha ci seede yu rafet yi nga xam ne indi nga ko magi réew mi jëmee ko ci Serigne Touba muy ñoo xam ne ñenn ñi ñoo ko féete ak mag ñenn ñi moom ñoo jamonoon teel ci ay at ñenn ñi moo leen féete ak mag ñoom ñëpp genn kàddu gi di genn ñoom ñëpp seenu kàddu di genn muy wax ju rafet joo xam ne bàyyi ko na ci ñoom te ñoom koo ci xool ak fa moroomam nekk bukku doon ñoom ñoo ñi nga xam ne seede nañ ci sëriñ bi lu rafet nga ñëw ci Baye Xaadi wax ci sëriñ bi lu rëy nekkoon nga sunu doom waaye tey ji yaay sunu baay nekkoon nga sunu sëriñ wala suñu taalibe tey ji yaay suñu sëriñ muy wax ci rafet ba noppi bind ko bataaxal min nii li Ahmadu Bamba taariki naasi gayral ilaahi famsa sayyidin naasi kon sëriñ bi lan moo tax mu nekk sangum nit ñi mooy dafa bàyyi lépp ak nit ñi téye boroomam far boroomam def ko muy sangum nit ñi nga ñëw ci Alaaji Maalik comme ni nga ko waxee woon bayit yooyu nga xam ne daan nañ ko jëflante di wane seenu cofeel seenu diggante seenu kóllëre ba sax kóllëre googu Alaaji Maalik dëggal ko ba mu gisee Mahamad Touba di ko xamal ne ko soo eggee nag nga ma ko fàttalil nga ñëw tamit ci Serigne Taïba Sylla Mar Ndumbe wala Serigne Taïba Mar Sylla moom tam mu wax ni wa kam abin ada ala bimnin sura sarafin kama ala bi rasulillahi adnaani nga xam ni moom day wax ni askanu Mbàkke tey jii buñ tollee fii nu toll kon ci mbaax ci dégg seenu tur sëriñ bi la
na ko waykat ba waxee woon bannu bal aqmaarun fal asyaaqu anjumun wa ahmaduhum samsun anaar lana tuuba. nga ñëw tamit Sëriñ Abdoulaye Cissé bu jaamal moom tam li mu wax ci moom. nga ñëw ci maam Khalifa nga ñëw ci Cheikh Ibrahima Niass nam ko waxee ca ruuxul adab qad qaala fi haadha al majaalil amjadu qadimu taaha al maliki ahmadu. nga ñëw tamit ci Abu Muhammad al Kunti. kon sunu ñaareelu laaj Sëriñ Moustapha suñu ñaareelu laaj Cheikh Moustapha ginnaaw bi nga xamee ne dikk nga ci seede yu rafet yi nga xam ne ñi bokkaloon ak sëriñ bi suuf bokk ak moom réew mi noo ko yëkkati jëme ko ci ñoom nga xam ne ñoom ñëpp seen xol seenu bëgg seenu yittewoo sëriñ bi wane nañ ko ci seen jëflante. kon sëriñ bi nekkul ku ñuy gàkkal. ñi nga xam ne dañoo nekk ay woroomi xam-xam ci diine ji nekkoon Afrique sowu jant ñoom lan lañ addu bu fekkee ne am nañ ay seede yuñ yëkkati jëme ko ci sëriñ bi yan seede lañ ci jëmale ngir nu mën koo taataan mën koo jëriñoo. waa jërëjëf sëriñ Mouhamadul Moustapha laaj bi am na solo. xam naa ñi ne ci soowu al aalamul islami par exemple ñu mel ni ñu ne ci addoolul magharibiya ñooñu itam seereel nañ sëñ bi seere yu yéeme waaye itam yuy wane ne sëñ bi ca dëgg-dëgg kilifa la bu ñëpp nangu lool. bal sax am na ci ñoo xam ne sax dañoo far jébbalu ci moom waa ne moom jéemuñu ci seere rek waaye jébbalu ci sëñ bi lañ mujj def. ñooñu man nga cee jël ku ci mel ni Cheikh Ahmad ibnul Hasan ibnu Hamadi al Hasani nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa di ko jox wërd Mauritanien la ci borom xam yi nga xam ne nangul nañ sëñ bi te ne ci soowu jant ci lañ bokk. alwërdu moom mooy ki nga xam ne alwërdul maxuuz moom la ko Sëñ Tuubaa njëkk a jox. def na ci sax aw taalif boo xam ne mu ngi ko tudde dalilu man raamat dalil fi wirdi cheikhina al muqaddamil jalil. bokk na ci ñooñu itam a cheikh Sidi Ahmad ibn ad-Daymaani moom itam borom xam bu mag la woon boo xam ne jaayante na ak sëñ bi ci Sarsara taqoo ak moom lu yàgg ci Sénégal tamit. moom nag taalif na ci ay fànn yu bokkut. siyee woon na itam ak wilaaya ak def ay karama. bokk na ci ñooñu itam a cheikh Mahamadan al Yaqubi moom itam ab àttekat la woon qaadi la woon fële ca gànnaar. taalif na xasida sax ci tawassul ci sëñ bi ak njabootu sëñ bi. moom itam am na karaama yu ñu koy nettali siyee woon na itam ak wilaaya. bokk na ci ñooñu itam a cheikh Ahmad ibnul Ahmadi al Hasani moom itam borom xam bu mag la woon boo xam ne fële ca gànnaar la ne woon. doonte mufassir bu réeréeri waaye itam bokk na ci itam ñi nga xam ne seereel nañ sëñ bi seere yu rafet ak Cheikh Sidiya moom nag lim seere ci sëñ bi am na ci lool. sëñ Mouhamadul Amin Diop ad-Dagani indi na ko ci al Irwa am na ci xasida bu mu indi waaye nag am na xasida yu bare bari yu mu wax ci sëñ bi yoo xam ne moom da mos na xam naa buñ ci yemoon boo muy jotaay bi jeex moom Cheikh Sidiya rek xasida mi donc boo ko firi woon temps bi jeex ci wax yu rafet yu mu wax ci sëñ bi. kon xam naa ginnaaw dañoo bëgg a ñëw ci ñeneen dañuy coppati rek boo demee ci diwaanu Mauritanie yéene bi ñu dajale indi nañ fa xasida yu bare bari yu mu wax ci sëñ bi.
waaye ma ñëw rek ci li nga xam ne ñu bëree bëri buñ koy indi moom la ñuy faral di indi muy acheikhu ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaiqa kullaha mawlaaha sëñ Tuubaa mii daal sëñ ahmadu mii xéewal la goo xam ne yàlla moo ko may mbindeefam yii daal xéewal la goo xam ne yàlla moo ko may mbindeefam yii loolu nag ku ko seetantal xam ne seere bu réeréy la bu mat a bàyyi xel loolu Cheikh Sidiya Baba moo ko seereel sëñ bi Cheikh Sidiya mii nag mi ngi doon dund 1860 ak ba 1924 doon faqih doon tamit borom xam xadis doon borom xam usul doon muarrix moo beesal azawiyatul qadiriya nga gis ne mi ngi woon ci tariqa al qadiriya al saydiya ci Boutilmid ca Mauritanie kon bokk na ci li mu wax ci sëñ bi ma dara ardan us'idat bi jiwaarihi an la yakuna rabiuha asqaaha suuf soo xam ne dëkk naag sëñ Tuubaa de bu fekkonte ne tam tawut nga xam ne ab loolu leem màndalu ko itam du ko wàññi dara waaye wax na ci moom wax yu xóot a xóot ci xasida yu bokkut xam naa ginnaaw dañuy tënk rek dañuy coppati feeti bokk na ci itam li ko Cheikh Sidiya seereel ñu jaar si ba dañoo jàll te sëñ Mouhamad bin Bachir nettali ko ci Minanul Baaqil Qadim mu ne walam tu'thar anhu fi'latun yustaxyaa min xikaayatiha aw kalimatun yandamu alayha qat yastaxyi min xikaayatiha aw kalimatun yandamu alayha qat walam tu'thar anhu fi'latun yastaxyi min xikaayatiha aw kalimatun yandamu alayha qat diiru lim jaxasoog ñi noon yi ak li ñu bari bari kàttan mësisu koo nettalil jëf joo xam ne dana rus boo ko nettalee wala baat boo xam ne wax na ko te rëccu na ko kon loolu doy na seere xam naa Cheikh Sidi moom seere na ci moom lu bëree bëri ci sëñ bi boo ko toppee nag da di ginnaaw da ngaa bëgg indi ñeneen day mujj bari bokk na ci li muy seer ci sëñ ci wàllu topp sunnaam mu ne tanqaadu li sunnati albaydaai muttabian walasta li sunnati suua bi man qaadi tanqaadu li sunnati albaydaai muttabian walasta li sunnati suua bi man qaadi kon kooku mooy Cheikh Sidiya waaye bokk na itam ci ñi nga xam ne ñoo seeral sëñ bi Cheikh Saadu Abi moom mi ngi doon dund diggante 1848 ak 1917 doonoon nag aarif billahi bokkoon ci kilifa yu mag yi ci tariqa qadir ak borom xam yi ci Murtani ak la wër Murtani amoon tam taalibe yu bëree bëri ci gox boobu moom nag bind na ci sëñ bi ay seere yu bokkut xam naa dañuy gàttal rek dem ci kaneen bokk na ci genn xasida ma nga fay wax naa wa badrun munirun gaaba fi lgarbi thumma laaxa mil garbi shamsan rifaatan wa intishaara ne aw weer la woo xam ne weer wu leer naññ la woo xam ne dafa fàddoon ci sowu ginnaaw mu feqewaat ci sowu googee mu fàddoo woon waaye bi muy feq nag day mel ni kon darajaam yokku na nag bi muy feq ab jant la ci wàllug ni mu yëkkati ko waaye ab jant la ci wàllug ni ak leeram wasaaroo hani an li da diin al garibi alladi bada yatiihu sururan minkum waftixaara mu ngi dokkee sax lislaam ci béggum bég ci xaadimu rasul ak damu gu muy damu ci xaadimu rasul moom lislaam
kon kii kenn la ci tariqa kilifay qaadir yu mag yi te bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon dund ci garbul aalam al islami di kilifa seere na loolu ci sëñ Tuuba waaye day mel ni kon ñu bëree bëri ci seere yi ma rombagul ñenn ñi ay tijaan la ñenn ñi ay qaadir waaye itam du ñoom dong ñi nga xam ne ñoo newoon ci tariqatu chazaliya itam seereel nañ sëñ bi lu mel noonu ci ñi nga xam ne ñoo féete woon fii te ji jël ku ci mel Cheikh Baaba ibnu Muhammad ibnu Hamdil Haaji moom sëriñu ñi nga xam ne ñoo ne ci tariqa chazaliya la ci Murtani ci jamonoom doonoon tamit borom xam boo xam ne bu màgg la amoon ay taalif yu bëree bëri ci xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xam yi diine yi ak xam-xam yi arab yi amoon tamit ñu ko topp sax même fii ci Sénégal bokk na ci lim seere ci sëñ bi di jégglu ci téléphone yi ni muy dogee léegi léeg-léeg rek kenn day jékki woo la mbaa yu mel noonu nee na xam na ne sëriñ bi borom xam la xam na ne itam adib la xam na ne itam wàllu la ne ñett yi moom xam na ko nee na bu dee xam-xam bi nag moom firnde yi mu ci am mooy damaa wax ak moom bi ma waxee ak moom itam gis naa ne fi nga xam ne moom la ñu bari juum ci borom xam yi nga xam ne ña nga xam ne saa yu borom xam la dañ fay faral di juum moom Sëñ Tuubaa du fa juum bu dee ak wilaayaam tamit nekk gum nekk wàll yi moom ay tegtal yu bari laa ci am moom li gën a yéeme nag fi man moom mooy adab bi nga xam ne da ko yor te ñi nga xam ne ñooy dund ci jamono ji yoruñu ko nee na أعلم من ذلك ثلاثة أمور أنه عالم وأديب وولي وأما العلم فقد تكلمت معه فوجدته لا يخطئ الصواب في مواضع غلط الكثير من العلماء وولايته عندي لها دلائل يقينية وأغرب شيء فيه عندي أدبه المفقود في بني الزمن kon kooku kenn la ci ñi nga xam ne ñoo ne ci at-tariqatu chazaliya ñu seere ko ci sëñ bi kon ñii sëñ Moustapha ñenn lañ ci ñi nga xam ne nekkuñu Sénégal tey dund ci garbul aalam al islami ad-duwal al magharibiya ñu seereel ko sëñ bi xam naa ñi nga xaar kon beneen laaj kon xam naa ñu xaarale sëñ Tuuba sëñ Moustapha xam naa sax xëy na diwaan shu'ara al mauritaniya rek daanaka doyoon na 50 mauritanien yoo xam ne ay borom xam-xam lañ ko ci ne rek def nga xasida ci diwaan boobu tagg sëñ bi xam naa loolu moom mën nañ koo dugal ci biir fii nu toll muy ñi féeri soowu jant seeni seere ci sëñ bi xam naa ñu xaaraale sëñ Moustapha ci kii Cheikh Abdallah Attamakliyu Addaymani moom moo doon wax na ala mil ila daari salaami wa tuuba ida xifta min raybi zamani xutuuba li tadfara min gawthi zamani bi nadratin tanaalu biha xusna almaabi wa tuuba demal jàngal jëm Daaru Salaam ak Tuuba bu fekkee ragal nga jafe-jafe mbamb yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci jafe-jafe jamono ngir nga tuufu ci xawsu zamani mën a gis xawsu zamani ci xool boo xam ne da nga ci amee rafetuk ab delluwaay da nga ci amee ak texe kon Cheikhu Tandaxi dañu ci bari sax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop daan indi na seeni seere waaye xam naa dafa mel ni mi ngi guddi ndànk-ndànk te daa mel laaj yi mën naa mu des kon ñeemali foofu ba beneen laaj ñëw. jërëjëf Cheikh Moustapha ci seede yu rafet yi nga xam ni borom xam-xami jullit ñi nekk ci Afrique soowu jant wala monde islam soowu jant indi nañ ko Cheikhul Khadim nga dem gànnaar fekk fa naar yi nga xam ni ci ay giiru feccante koo lañ bokk
ñoom ñëpp nu bokk waxandoo wax ju rafet ci sëriñ bi. nga dem lu mel ni giiru daymaan ña fa wax ci sëriñ bi bari na, nga tànn ci ñenn ak xasan yun yi ak tandaqi yun yi ak yanqoobi yi ak majlis yun yi ak comme layli yun yi, ñoom ñëpp indi nga seeni wax ci sëriñ bi. nga tànn ci ku mel ni Cheikh Saadu Abi, moom borom xam-xam bu mag ba, nitu yàlla ka wàlli bu mat ba, bokkoon ci giiru wala tariqa xaadiriya. moom mi waxoon sëriñ bi laata muy tukki dafa war meloon ni weñ gu ñuul gu nekk ci biir suuf, waaye bi mu demee ba jax sa tubaab bi dafa mel ni benn jamaa buñ génnee ci biir suuf si rek mu mel xet di leeral jamono. waaw ak bëyudum abboon te benn borom xam-xam waxoon ko ci bu yàgga yàgga daan ni xalifa samaanu la yaati yenn bi mislihi xanisa gémminu ko yaa samaanu fakka firi. nga ñëw tamit ci Cheikh Sidiya Baba, moom itam mi waxoon a Cheikh Ahmadu nihmatun awlaha, muy ay abya di am solo, xasida gu am solo gum jëmoon ci sëriñ bi. nga ñëw tamit ci borom xam-xam bu mag ba sunni ba di Cheikh Abdallah atam Kalawi ad Daymaani, moom itam bayit yooyu nga xam ni Sëriñ Muhammad Lamin nee na neexoon na sëriñ bi lool, muy alaamil ila daari salaami wa tuuba isa xifta min raybi samaani qutuuba. muy ay abyaat ñaar ba ñett yaakaar naa, muy am solo. nu ñëw suñu laaj ñetteel, laaj bi moo ngi jëm ci Sëriñ Tuubaa ginnaaw naari gànnaar yi muy Afrique soow jant, borom xam-xam yi fi nekk ak ñi bokkaloon biir réew mi seede nañ ci moom ay seede yu rafet. ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci penku bi nga xam ne mooy monde islam, ñoom ndax am nañ ay abyaat wala ay seede yoo xam ne seede nañ ko ci sëriñ bi yoo xam ne day wane ni kii daal mujaddid gi nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa woote na ko ñoom ñëpp nangul nañ ko ko, ndax am na ay seede yoo xam ne bàyyikoon na ci ñoom. waaw moom de xam naa bu dee Mauritanie yi sax moom mënoon naa gën a yaatu, waaye bokk na ci li gën a yéeme mooy lim fa yàgg-yàgg maanaam moom kenn du ko fa weddiwul, ànd ak ne ay weddikat yu mag a mag ñoo fa nekkan. bu dee laaj bii nga laaj nag dañuy naan diis ba ci penku tuuti diggante Palestine ak Liban, seeti a Cheikh Youssouf an-Nabahani, moom mi ngi doon dund diggante 1849 ak 1932, doonoon borom xam bu mag bu sàmm itam bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mënoon koo tagg, bokkoon ci borom xam yu mag yi. bokk na ci li mu wax ci sëñ bi, xawaa njëreemu uluman lil ilahi wa fadlan la yumannu wa fadlullahi mamnuunu, xawal xadima alladi lawlaahuma sajadat ala aljibaahi walam tuqra bihi nuunu, inna mra'an faatahu almuxtaaru min mudarin wa faatahu xaadimu almuxtaari maxbuunu. kon bayit yooyu nga xam ne Cheikh Ahmad Misk indi na ko jële ko ci Youssouf an-Nabahani, bayit yu jotale la. nee na njëriñ am na xam-xam yoo xam ne am na ay xam-xam, am na ngëneel loo xam ne am na xam-xam yàlla ak ngëneel loo xam ne kenn du ko dagg. wa fadlul xayri mamnuun, te ngëneelul keneen ku dul njëriñ nag ngëneelam dañ koy dagg, waaye ngëneelul njëriñ moom kenn du ko dagg. ndax kat am na xaddiim muy Sëñ Tuubaa mi nga xam ne burlu woon ak moom du su jot ci ay jë di su fa jàng ak noonu jépp waay joo xam ne daal yonent bi raw na la, ka nga xam ne moom lañ tànn ci jiiru Mudar, yonent bi raw na la, Sëñ Tuubaa itam raw la. Sëñ Tuubaa moom nga xam ne mooy liggéeyal yonent boobee, xamal ne yow des laa nax. kon kii kenn la ci waroon xam yi ñu féete woon penku, moo doon kilifa goo xam ne nag falu na ay poste yu bokkut
ci wàllu xam-xam ak ci wàllu àtte ci am réew ak sax ci Liban doon kilifa ci ay réew sax la du ma ne am réew waaye ay réew la nekkoon kilifa kon seere na lii ci sëñ bi waaye itam xam naa ñu jaar-jaar gu gaaw ci seere yoo xam ne ay kilifa ab lim ci ay kilifa ca Madina Munawwara moom itam di bokk ci réew yi nga xam ne dañoo ne ci penku al alamul islami muy al mamlakatul arabiyatu saudiya seere nañ ko ci sëñ bi nga xamee ne sëñ bi noppalu na laata ñu am ñaari weer kilifa yooyu dañoo yónnee benn lettre njaal ak marsiya ci Cheikh Mouhamadul Moustapha lettre ma nag wax nañ ci wax yu bëree bëri yu daw yaram tagg ci sëñ bi lettre bi tuddee nañ ci sëñ bi cheikhu shuyuux sëriñu sëriñ si wa umdatu dawil maarifi mooy sukkandikukaayu ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi war rusuuxi borom xam yi nga xam ne ñoo saxin ci xam-xam xaadimu diiwaanil Mustafa nii lañ tudde sëñ bi wa imaamu ahlil wafaa'i wa safaa'i ñi nga xam ne ñooy matal kóllëre ak ñi nga xam ne ñooy sellal mooy seen imam wal muhsinu ilayna xiina yusiu ilayna zaman bu fekkee jamono daa ñaawal jëme ci nun moom mooy ki nga xam ne mooy rafetal jëm ci nun wal muusiu alayna xiina tadiqu bina al buldaan mooy ki nga xam ne moo ñu yaatalal bu fekkee réew yi dañoo daa xat ci nun kon ñii seen lettre bi wax nañ ci wax yoo xam ne ku ko seetantal xam ne du wax yu ndaw boole nañ ci xasida itam boo xam ne ñi ngi ko ubbee maata tuqaa wal ilmu wal irfaanu waswadda min baadi diyas suudaanu ak ragal yàlla ak xam-xam ak xàmmee xam suñ borom tey faatu nañ réew yi ñi ñuul ñi ginnaaw bu ñu leeree tey ñuul na lamma qada cheikhul mashayixi nahbahu bi nga xamee ne sëriñub sëriñ si jóge na fi kon dem nañ ba ne cheikhun bihi kunna nasulu ala al ida wa naudduhu liddahri fa huwa amaanu mooy sëriñ bi nga xam ne moom lañ daan songe noonu yi cheikhun bihi kunna naruddu al faqra an abnaina mooy sëriñ bi nga xam ne moom lañ daan fege ak ñàkk walis sunuy doom ak ñàkk dal sëriñ bi lañ ko daan delloo ba du agsi ci sunuy doom xaytul faqiru yuhaanu fépp fuñ masaa di soraxal ku ñàkk dal sëriñ bi moom lañ daan aare kooka kon ñii ñenn lañ ci borom xam yi nga xam ne ñoo féete woon penku te doon seere ci sëñ bi yii nag duñ kilifa yu ndaw ñi nga xam ne ñoo yónnee ñi nga xam ne ñoo yónnee leen ay kilifa yu mag lañu woon yoo xam ne ay attekat lañu attekatu Madina Munawwara ci la bokkoon Ibrahima Bërri ak ñeneen mbooloo lañ seeni tur ñu ngi ci fin lettre bi ay kilifa lañ fi ay sëriñ yi ay kuréel ak kilifa ñoo ànd bind boobu lettre kon defe naa ne sëñ bi day mel ni kon daanaka penkook sow réew mi bitim réew day mel ni rek daanaka ittifaaq am na ci mbiram am na genn kilifa goo xam ne Ibrahimul Baghdadi moo dem doon kilifa bu mag a mag bu mokkal lu bari di borom xam bu mag bu yéeme waa ni ko Seex Muhammadul Amin nettale ci Irwa mel na ni yéeme woon na lool bokk na ci daa mujj sax jébbalu ci sëñ bi bokk na ci li mu waxoon xarajtu min Baghdada ala ma alimta minni wala hamma li illa man yaxudu bi yadi fa kam min waliyin wa aalimin laaqaytu wa ma chamamtu raihata ma uridu illa fii ba muy tontu daa wax ne man di jóge naa Baghdad ci la nga xamoon ci man kam doon tontu te booba itam ëmma woon jenn yitte lu koo xam ne day jàpp ci sama loxo rek
bari na nag wàlliyu ak borom xam bu ma dajeel waaye laa bëgg xeeñtuwuma ci moom xetuk laa bëgg ci sëñ bii dong daal laa bëgg ci laa ko fekk maanaam li nga xam ne daal moom laa bëgg xet googee ci sëriñ bii dong laa ko yëg mu ne fa bi dalika taallaqtu bi nee na loolu tax ma jébul ci moom wa baayaatuhu jaayanteeg moom ginnaaw boo xam ne ñenn yi dañ ko doon yedd naa lu tax nga jébulu ci moom ak yooyu ndax day kilifa nag moom kon sëñ bi lii sëñ Moustapha ñeen la ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo féete woon penku te doon seere ci sëñ Bamba radiallahu taala anhu wa anhum. jërëjëf Cheikh Moustapha ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko mooy ay seere yu bàyyi ko ci ay woroomi xam-xami jullit yu wuute fu ñu nekk ñoom ñëpp ànd nangul sëriñ bi ci mbaax ànd nangul ko ci wilaaya ànd nangul ko ci lim nekk wuutaa konu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf muy ci xam-xam muy ci ragal yàlla muy ci tasaare sunna moo tax na ko siyuti waxee woon rek ki nga xam ne war naa mën a wuutu yonante bi di yeesal diine ji moom faaw mu dajale fànn xam-xam yépp waaye tamit waa jamonoom nangul ko wa an yakuna jaamian li kulli fan wa an yaumma ilmuhu ahla zaman waaw noonu daal lañ gisee sëriñ bi xëy na dañuy ñëw ci sunu laaj bu mujj mooy sëriñ bi gis nañ ni daanaka bi mu mënalee boppam tuuti rek la ko tubaab bi yittewoo daanaka toogul benn yoon am jot goo xam ni dina ko mën a am ba mën a defal yu mbir yi fi boppam waaye tubaab bi mu jaxasoo woon ak ay at yu bare bari diggante 1895 ba bi muy dellu ci boromam tabaraka wa taala daanaka diggante boobu yépp ci ay loxo la nekkoon ndax tubaab boobu am na lu mu wax ci moom tubaab bi ndax am na lu mu wax ci sëriñ bi. waaw jërëjëf sëñ Moustapha ci taaliq yu am solo yi xam naa ñun sax ñu ngi jàng sa taaliq yi day mel dañoo war a ne wëlbati may laaj ngay tontu ndax xam naa ne ci la doon dàq yaa ma gën a fasaaxa daa mel ni waaye noonu nga ko waxee rek sëñ Moustapha day mel ni li jullit ñi wax daa mel ni yëfar yi ko doon sonal sax daa mel ni moom lañ mujj di wax xam naa ñu dale ci ku mel ni Merlin muy kenn ci tubaab yi nga xam ne France mooy leen fi teg ànd ak noonu ak ndëgg sërëx yi nga xam ne teg nañ ko ba tàyyi ngir jéem a teqatal sëñ bi te sottiwut teewut taarix enregistré na ay seere yoo xam ne seereel nañ ko sëñ bi am na ci yooyu gëstu bi nga xam ne waa Rawdu Rayaahiin def nañ ko gis naa ñu indi ci yenn wax nañ ne bokk nañ ci ñooñu ki nga xam ne moo doon xaakim bi ne woon Sénégal Merlin ak ki nga xam ne moo ne woon Diourbel muy Antoine Lasèvre Merlin dañoo wax ne daa wax ci sëñ bi ne wa min adalli dalili ala sidqihi fi amrihi anna nafsahu wa xayaatahu mutawaqifataani ala diinihi fuqdaanuhuma fi sabilihi ahwanu cheyin alayh Merlin wax na ne bokk na ci li gën a tegtale ne sëñ bii ku dëggu la ci mbiram mooy bakkanam ak dundam ñi nga aju rek ci diineem mën naa ñàkk bakkanam ak dundam léegi ci yoonu diineem lu doyadi la fi moom li gën a woyof fi moom mooy ñàkk bakkanam ci diineem wala ñàkk ak dundam ci diineem loolu nag defe naa ne du seere bu ndaw sëñ Moustapha koo xam ne fexeel nga ko wet gu ne gëstu ko wet gu ne mujj ngay wax ci moom lii te alxaqu ma shahida bihi al aada waaye itam am ku ñu wax Antoine Lasèvre nga xam ne def na ay rapport nga xam ne moo doon xaakim bi ne woon Bawol def na ay rapport ci mbirum sëñ bi octobre 1913 novembre 1915 rawatina rapport bi nga xam ne moom la def ci 22 octobre 1915
nga xam ne gëstukat yi tuxal nañ yooyu rapport ci seeni téere la seef mii nag comme ni ko sëñ Basiiru waxee ci Minanul Baaqil Qadiim moom lañ santoon moom la tubaab bi santoon muy doxal mbirum sëñ bi di xool mbiram bitteeg biir ngir xam dëgg-dëggi mbirum sëñ bi moom la ko tubaab bi santoon waaye ci rapport boobu nga xam ne moom la mujj a def jot na saa tudd ne néegi sëñ bi li ñuy bari bari ci Tuuba ak ci Jurbel ay téere moo ca nekk waaye ay gànnaay néewuñu ko alalam yu bari yépp itam ci mbirum sarax la koy dundal ak ay ak di ko maye ak di ko jokke ak bokk dem na sax ba ne ak di ko jënde ay téere ak yu mel noonu ay gaal ak yooyu ay walis wax ne itam ne ñëpp dëppoo nañ ci xam-xamam bu yaatu ci wàlluk arab moo xam luxa la wala adab ñëpp dëppoo nañ ci ne ab xam-xamam bu yaatu ci téere yi ñu taalif ci arab moom dong mooy sénégalais bu ñuul boo xam ne laxasewut am réewam kon lii bokk na ci li nga xam ne tubaab yi ci boppam mujj nañ di ko seere ci Mawlana Xaadimul Mustafa wax na itam ci rapport bi ne waxtoom da ko séddale diggante jàng ak jàngale loolu bokk na ci li ñëw ci rapport bi wax na ne jàngale googu itam lu bare bari ci àll bi la koy def maanaam suuf si lay def lu mel ni tableau di ci rëdd ci baaraamam ay ashkal ay melokaan ak rëdd ak yooyu ngir leeral information yi mu bëgg a jàllale ba nga xam ne ñiy déglu dañ ko mën a xam wax na itam ne waasiul ilmi nee na ku yaatu xam-xam la moo gën jikko itam ay naawleem nee na itam nuxara uxoo ñi nga xam ne manis na leen tuddee ay naawleem nee na ñoom ñëpp ko warmal ñoom ñëpp ko wet ànd ak ne la saf mi ku ne xam maanaam nee nañ xamoon nañ ko ci ne moom kenn ku nekk na nga mel la lay seereel loolu nee nañ bokk na ci liñ xamoon ci moom maanaam faral kenn yooyu doo ko faral di def ak di feeñal lu bokkut ak li muy nëbb ci biir kon lii tubaab yi nga xam ne ñoo teewal sëñ bi di ay yéefar ñoo ko seere ci sëñ bi kon day mel ni daal sëñ Moustapha ci sa laaj mujj bi kon ñu man cee tënkaale ne kon sëñ bi ñi mu dëkkaloon ci ay kilifa ñi mu dëkkaloon ci dend ak ñoom ci ay réew bal sax ñi ko xawoon a sori ca penku bu jege ga gën a sori waaye guddi gu doomu gi bokk ak gi gën a sori ak sax yéefar yi nga xam ne moom ñoo ko seen loxo la newanta ñu contrôler ko wet gu ne bal sax ña ñu sasoon ñi di ko contrôler ñoo mujj di seere lii ci moom